salaamaaleykum sama gars yi j'espère que tout va bien dal leen ak jàmm fi nga xam ne moom mooy seen Adama TV ñu leen di wax yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ngeen di abonné te ngeen di partagé tey waxoon nañ leen dina leen indil si naka ngay def boy mën di jaay ci Facebook te doo fay dara muy gratuitement mu nekk marketing boo xam ne waa Facebook ñoom ñoo ko maye mu tudd marketing place. Parce que gis nga gars yi yëpp ñi ñëpp ay jaaykat lañ te da nga si am ay client nag da nga si am ay client yu bëree bëri to du si fay dara après ñu débuté da ngay soo ñëwee sa Facebook après da ngay ñëw fi nga xamante ne foofu lañ def marketing place. Parce que man dama bëri ay compte après yow mën nga kaa bàyyi noonu rek parce que man bëri naa ay compte Facebook trop ak sama page noonu nga ñëw mais fi ñu def marketing place nii market place foofu ngay cliquer. Gis ne gars yi kii muy jaay ay caméra ay téléphone lépp daal gars yi dañ ko fiy jaay lépp lañ fiy jaay boo gis nga Samsung yi kii caméra lay jaay téléphone Samsung S23 lépp parce que soo bësee envoyé rek yow da ngay envoyé nit ki nga xam ne moom moo koy jaay message mais ñu ñëw pour publier suñu li nga xam ne moom lañ bëgg a dugal pour jaay ko su ko defee pour gars yi mën a comprendre après nag day indi suivre normal képp koo xam ne xool na comprendre après moom day delluwaat xoolaat vidéo ba xoolaat ko parce que affaire bi tamit compliqué wul goon après ñu commencé li nga xamante ni moom mooy dugal li nga xam ne moom mooy suñ marchandise bi ñu bëgg a publier vendre ngay ñëw après nga ñëw fi nga xam ne moom mooy après gis nga marchandise yi man maa ko dugal mais après dama ko bëgg a supprimer pour après dinaa ko renouveler waat gis nga yi ni ma renouveler waat pour mu nekkaat lu bees si biir place bi après nga ñëw créer une annonce foofu ngay ñëw gis nga su nekkee yow ay article ngay jaay comme ay produits affaire yooyu su nekkee véhicule wala kër mais yow si kaw ngay jël parce que yow ay article ngay bëgg a jaay comme ay yére affaire yooyu ay yére ay parfum affaire yooyu yëpp man xaama dugal robe yi nii parce que mos naa ko see dugal sax mais après dama supprimer woon annonce bi dafa woon yàgg xaama bind sama titre robe grande dame laay def xaw ma def VR rek comme que grande dame laa bëgg a def après ma def grande dame disponible grande dame bon qualité yow da ngay ñëw rek nga titre li nga xam ne yow moom nga bëgg a titre yow yaa xool sa titre daal bi nga xam ne moom nga bëgg a def boo xam ne client bi nga xam ne moom moo lay contacter moom dina mën a comprendre que li nga xam ne moom ngay wax si lii bi def si grande dame boo koy disponible en ay détails su ma ñëwee fii ma wàcc prix bi tamit dañ koy def obligatoirement la ma def ko 8500 rek parce que client dañuy waxaale tamit gis soo defee rek directement moom da lay defal catégorie li bi ngay jaay après nga def état bi 9 pour parce que lu bees laay jaay ma fii nii description bi man maay xool lu ma neex rek mën naa def marché HLM comme marché HLM laa nekk ma def marché HLM après su ma paree daal di publier li nga xam ne moom mooy marchandise bi ma bëgg a jaay publier bi moo nekk noonu après nga def publier xaar nag mu recherche su fekkee dafa validé wu rek après ñoom dina jékki benn genre lii bi muy indi noonu parce que gis nga foofu publication bi mu ngi zone noonu mais su demee rek léegi nga gis ñu validé ko nga xam ne yow sa annonce dugal parce que man li ma si publier bari na trop gis nga activé nañ li nga xamante ne moom mooy sama lii bi après ma partagé ko si ay groupe nga ñëw partagé daal les groupe gis nga lii yëpp ay groupe lii ne yow yaa xool groupe yu la neex wante lii yëpp ay groupe la foo nee nga ko siy dugal parce que yow dugal nga si marketing place mais après soo nee nga partagé waat ko ci biir ay groupe pour clients yi gën a bëri liñ koy gis parce que groupe yi yëpp ngay gis groupe bu si nekk am na plus de 100 000 personnes yoo xamante ni ñoom ñoo nekk si biir groupe bi xaama publier ko ci groupe yi mais da ngay xool nag groupe yi nga xam ne ñoom comme ça ay yëre la ñuy jaay comme que yëre laa dugal parce que groupe yi nii yëpp am na ñoo xam ne ay téléphone la ñuy jaay am na ñoo xamante ne ay voiture la ñuy jaay tamit mais yow doo jël yëre yi nga dugal ko ci groupe boo xamante ne ay voiture lay jaay non mais da ngay xool ñoo xamante ay yëre la ñuy jaay nga dugal ko ci biir groupe bi parce que soo fa dugalee ay groupe téléphone soo fa dugalee ay yëre day mel ni ngay saboter gars yi fa nekk après ma ñëwaat tamit soo leen nga partagé waat ko feneen tamit publier l'annonce foofu soo leen nga ñëwaat foofu mais su nekkee fii nag soo neexee da ngay mettre rek mais fii 20 groupe lay jël nag bokkul ak benn ba moom yow yaa xool lu la neex rek mais fii nii 20 groupe lay jël gis nga groupe yi noonu groupe bi muy am 40 000
personnes groupe bi da ngay xam ñaata membre moom moo ci nekk xam nga publier naa sama annonce bi par xam nga dugg nag xool annonce bi nga xam ne moom laa publier noonu ma ne ni gis nga sama annonce moo nekk nii ngeen instant yi nii annonce bi dugg na to client yu bëri parce que xoolal fii nii suñ dem envoyé message su nekkee yow nga messenger foofu la message yi di ñëw gis na lii yëpp ay message yu client lañ yëpp ay client la su ñëwee yow fii ngay discuter client bi su nekkee da nga koy livrer nga livrer ko su fekkee yow da lay fekk si tamit mu fekk si la bon ñu ngi leen di jox dig daje beneen suur incha allah di wax ñi nga xam ne gan lañ si seen bi ñoom ñu abonné to ngeen di partage su ko defee dinañ ñëwaat si yeneen tuto incha allah yoo xam ne di leen di jëriñ ci seen li nga xam ne moom mooy seen njaay wala seen adduna daal loo xam ne di leen di jëriñ daal incha allah